waa bisimilahi barke borom Touba Sonko damaa bëgg nga xam ni coolu ci pëndub teen ba gars yi amul baag la barke borom Touba te Sonko dukki xel danki dànk xel te mese leen jaaxal te boo nee mes noppal say bokk noppal ñu lay dàq Sonko nee nga mes 45 jours gars yi yeewagunu mën a te boobu ba léegi yaa ngi dàq mënoo jot te moo ne bëgg nga ñi nga àndal bëgg nañ te nee nga yaay séddale kon ala yëf yi te moo ne Sonko barke borom Touba mbir mi yow la te joxuñoo sa bopp dama bëgg nga xam ni béjjunu xar ba muy lemu mag ñaan foon dañ caa mënu dara suñ ci mënul dara kon béjjunu xar ya du lemu te dama bëgg nga xam ni Sonko dafa bon jomaay dafa baax te Sonko moo nu wan baaxub jomaay gi ba nu gëm ni jomaay dafa baax kon keneen ku bëggal baaxal baaxu jomaay te baaxalu baaxu Sonko gi baaxu jomaay gi du baax te dama bëgg nga xam ni ku roof mbëtt roccil bar